asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jéggalu nag yëre yu woyof yi waaye yaa fekk ñu nekk ci liggéeyukaay bi rek te dëkk bi tey tàng tàngoor woo xam ne mus koo tàng. France moom tàng na tàngoor woo xam mus fa àgg waaye nu ngi sant bu baax nag di leen ziar bu baax di bëgg a waxtaan. xëy na bu fekkoon ne lu nu mën a waxtaanee ci biirub murit kese walla ci ab taalibe bu mën a taxaw ci kanami sangam waxtaan ak ñoom dina ko mën a defee ni mu ko bëggee ndax dina mën a wax li nekk ci moom lépp. ndax lii xew tamit faw nit ñi wax ci wax yu leer pour mën ci jël position boo xam ne kenn ku ne ëllëg da nga xam ni ngay doxe. nun ay taalibey murit lañu, ay taalibey murit yoo xam ne Sëriñ Tubaa rekk lañu gëm jébbalu ci moom, wàcc lépp nag topp ko, wàcc lépp. waaye fa nu jóge dañu fa amuk juddu, am fay bokk, am fay xarit, am ñu xamoon démb, am ñu wan ginnaaw, ñëw fii ci kër Sëriñ Tubaa làqu si fi ngir mucc àddina ak àllaaxira. Sëriñ Tubaa nag laata moo jot ci ñun ci zaahir dañoo am ndey am baay, ami bokk, am lu ñu bokkoon. ñooña jàpp ne ñëw gi nu ñëw ci yoonu murit jébbalu di taalube ci ak ndof rek lañu ko teg. dañoo dof waaye di bàyyi sunu bopp, ñàkk personnalité. ndax ci daal ndax yoonu murit nag jaar na ci lu bari. jigéen ñi daan nañu wax ni ndax réew mi laay wax, daan nañu wax ne bu jëkk jigéen lu mu bon mën a jur am na ma dal wala am murit. nit jébbalu na fi ñu tas ab sëyam duma ko, nit jébbalu na fi ñu taal ay toolam, tas bokk ga, génne ko dëkk ba. dofu murit bi dëkk ci dëkk bee lañ daan wax. yoonu murit jafe-jafe yi ak jaar-jaar yi metti na. nit ñi topp gi ñu topp Sëriñ Tubaa lu ne daj nañu ko ci, mag ñi daj nañu lu ne. kuy murit Seex Ibra Faal moo la man, kuy góor rek Seex Ibra Faal moo la man. te Seex Ibra ba mu ñëwee di liggéeyal Sëriñ Tubaa kenn royu ko ci, dañ ne tekk di ko xool. nit ñi nekk ci njàng mi ñu doon jàngale ak jàng bi ñu doon jàng ba yàgg Seex Ibra wax sëriñ bi ne ko waxal ñii li nekk ci yow ñu ak ni ñu la war a toppee. bi sëriñ bi dajalee daara ji daf leen ne def leen ni Ibra Faal. waaye waa daara ji bi ñu wéetee waxtaan sëriñ Daam Abdourahman Lo moo jëkka laaj ne waayam ji muy wax ne nañu def ni moom ana ku xam fu ñu ko moome. am ku ne ko kenn moomu ko, gor piir la. kii kër baayam wàqi la, kër ndeyam njare. murit bi jëkk a liggéeyal Sëriñ Tubaa di ko taxanal, di ko goral, di ko liggéeyal liggéey yoo xam ne jigéen moo ko doon def. dis gor di sëtu Laman Déthié fu njóogu ci biir Kajoor ñuy wax daabay maam say njaay, murit yi di ko sikkar. xam ngeen luy daaba mooy mbaam walla aw fas. loolu mooy daabay maam say njaay. ndax nit ñi ñoo doon wax ne directement mbaam bii la Seynabou Njaay jural Ahmadou Mbàkke mii. daabay maam say njaay naqari maam say njaay lool, waaye maam say njaay
muñ wax a wax lu ne mu daj ko ci ngir doomam bàyyi sëriñ bi te boobu doom ji xam na fi mu jëm ak sëriñ Touba. bari na keroog bi sëriñ Xawsu Kan di ne sëriñ bàyyim góor gi Medun Kan damaa bëgg a toppi sëriñ Touba ci tëmbal kan keroog baay bi da ko doon dumalu te boobu magum jëmm la bu jàng alxuraan ba bind juróom-ñaari kaamil jàng xam-xam yépp ànd ak mbooloo moo xam ne ay jinne lañ baay bi song ko sëriñ Touba dox seen diggante. ñaata murit ngeen fi xam yoo xam ne lu ne daj nañu ko laata ñu ànd ak sëriñ Touba. dóor yi saaga yi te boo demee ñuy saaga sa ndey gi ci kër gi boo rëccee di murit booba jamono sa baay mooy dëkk di saaga sa ndey bi ci kër gi naa ko sa doom ja dem na dooni murit am murit metti woon na de pour doon ko. mag ñi ànd ak sëriñ Touba ñoom sëriñ Balla Faali Jeng ñoom Cheikh Ibra Sarr Njaañ ñoom sëriñ Masamba Jóob Saam mag ñooñu ñoom sëriñ Mbàkke Buso lenn ci bokk yi waay maam Cerno Birahim amul lu mu déggul toppe rek lay liggéey du tekki dara du am dara du mujj fenn dem na ba am ñeent fukki at sampul kër sëriñ Xawsu dem na ba am ñeent fukki at sampul kër mag ñi topp nañu sëriñ Touba ba yàgg bëggatuñu sax am kër wala am soxna wala ami doom sëriñ bi di dégg lu ne ñu takk ko fii ci géej gi yóbbu ko keroog bi ñuy yóbbu sëriñ Touba ci géej gi amul lu murit déggul sëriñ ma fari Kumba Lawbe dafa dox rek topp àll bi ba ci àllu Baalija bii ci Njaasaan di lekk ci meññeenti àll bi di lekk loo xam ne du mënatul jaxasoog nit ñi ba maam buukunte gis ko woolu ko ne ko yow lii ñuy wax ni day nuru nit ci àll bi kon yow la mu ne ko waaw mu ne ko lu la yóbbee sa melo bi mu ne ko amub jaaxle rek ci sama sëriñ mu ne ko yow taalibe sëriñ Bàmba nga mu ne ko waaw loolu sëriñ Basiru bind na ko ci Minanul Baaxin waxtaanu ma fari njaay ba ak buukunta dane ko na nga bég te xam ne di nga saafoonte waat ak sab sëriñ ma wax la li sabab demub sëriñ bi mu ne ko waaw mu ne ko dafa am benn bis boo xam ne yàlla dafa dajale wàlliw yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ba ñu dajaloo mu ne leen yéenay samay xeej ñu ne ko waaw mu ne leen dama daan am sama yëf di ko maye waaye mayeetuma dara lépp lay def benn kolkol di ko jaay ku am njëg ma jaay la lépp ku soxlaati dikk fi yow. nee na ñoom ñëpp ñu ne tekk buukunte mi koy nettali nee na fekkee na ko nee na ñu ne tekk ba yàgg nee na ko sa sëriñ bi jóg taxaw daal di ne ko loo koy jaayee mu ne ko juróom-ñaari ati bëhriyatu ak juróomi ati bëhriyatu ma wutal la ay noon yoo xam ne man mii maa leen di kattanal boole la ak ñoom bu ñu la reyee sànk la yaa doon jënd amoo njëkk boo xamante ni nag mucc nga ci ñoom li ma yor lépp ma jox la ko ku soxlaati dikk fi yow. nee na sëriñ bi ne ko attan naa ko sunu borom ne ko diis na de mu ne ko attan naa ko nee na ba mu ko waxee ñaari yoon ne ko attan naa ko te sunu borom ne ko diis na nee na man buukunte ma xam ne njëg gi dog na ndax mag mu toll nii yàlla wax la ñaari yoon ne la lii ma lay bëgg a yéen diis na nga ne ko attan naa ko nee na ma xam ne li mu bëgg dana ko am. sëriñ bi keroog la ko yàlla fay la mu ko naroon a liggéeyal yépp nee na mu tiim àddina di ko xool di tànn lam bëgg di tànn lam bëgg di tànn lam bëgg ba yàgg nee na man buukunte ma dikk ne ko man de damaa gis ruq bii nga di ko jël rek mel ni amoo ci soxla mu ne ko déedéet sama soxla néewu ci mu ne ko may ma ko mu ne ko fabal nee na ko mooy sama bambare yii du la ma liggéeyal yàlla ba jot ci wala dara ka yàlla jox lépp te amu ca soxla moo ma leen jox te loolu ku dem gàmmu Njaasaan xam ko day mel ni marché Mali. loolu ba sëriñ Touba déggee nettali ba ca sëriñ ma Banju Njaay da ko ne la ca mat a yéem de mooy la mu ne fekkee na ko te wax na dëgg de boobu fekkee na ko. sëriñ Touba ànd ak murid yi di xiif ànd ak murid yi di mar ànd ak murid yi di toxu ci suuf yi ba yàgg mu gis suufas Touba ak suufas Daaru Salaam sanc leen muy suuf yu sell yoo xam ne ba mu leen di sanc boobu jaamu yàlla képp moo tax mu sanc ko
boobu nit ñi topp nañ ko ak li ñu yor nee na mu leen di daw li ñu yor. yàlla dogal mu jox ko suuf soo xam ne fekk na Jolof yem kàdd ballu ji, fekk na Kajoor agsiwu fi, fekk na Bawol yem ndulo, fekk na Saalum agsiwul. muy suuf soo xam ne buur musu koo moom, dammel musu koo moom, teeñ musu koo moom, buurub Saalum musu koo moom. suufas Tuubaa kenn musu koo yilif. sëriñ Balla Faali ja nga fa jëkk ruur ab gopp bay ci jumaa ji foofu ñuy wax bépp gi. sëriñ Tuubaa digge fa ne la daa fekk rasulullahi dina ma fi fekk. murit yooyu nag jur ay doom yoo xam ne amu ci kenn kuñ daan taxaw ci biir mbooloo di la taggal sa baay ci lu dul doon jaamukatub yàlla ak liggéeykatub sëriñ Tuubaa. ñooñu biñ fi nekkee doomi sëriñ Tuubaa yi ne fi amul benn doomu sëriñ Tuubaa bu nit ma sa taxaw tiim ko am fitam ne ko yow Abdou Lahad Marema Jaxate sa ndey, soxna Jëng Silla Libaas mooy ndeyam, Amadou Asta Jaxate mooy baayam. déedéet mbir mi du Njaxate, mbir mi du Silla, mbir mi du Loo, mbir mi du Mbàkke, mbir mi du Buso, mbir mi du kenn. benn jëmm la mooy sëriñ Tuubaa. nee na loxoom bu tuut bi moo ko liggéey. sëriñ Tuubaa liggéeyam bu rëy bii nga xam ne yàlla da ko musal ci amalgame loolu ñuy wax jaxase. bi sëriñ bi dem ci géej gi Cheikh Ibra Fall man ci góor ñi te booba daa dikk fekk ko ci gaal gi di jooyi. sëriñ bee ko dalal. bi sëriñ bi di dem ci géej gi boobu ku ne yaa ngi def ay pexe ngir sëriñ Tuubaa bañ a dem, waaye booba sëriñ Tuubaa la mu doon nga xam ne doyoon na sëkk. fii képp ku ñu fiy waxtaane ak màggam wala ay darajaam walliw la. te walliw boobu ba ca gën a rëy mooy xutbu samaan. te xutbu samaan ba gën a rëy puritu fas yi ya demoon xare Badar ñoo ko ëpp daraja. puritu fas yi ya waxuma saaba yi de, fas ya demoon xare Badar seen puritu fas ya ñoo gën a rëy walliw yi. sëriñ Tuubaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddoos ji amatut sago lu dul rekk bëgg a jaxasoo ak moom. ab voile bu sew dox seen diggante mu bëgg koo song mu ne ko voile bii dox suma digganteeg yow li muy sew àddina ak li ci biir xaj na ci, boo ko doon dox doo ëgsi ci man. sëriñ bi ci jëmmi boppam xamal ko ne ko nag sama yitte du lii nga ma indil garaatu xutbu samaan bi ak yooyu. sama yitte daal mooy mbooloo mi nga àndal muy 323 ma bokk ci ñoom 324 bi laa bëgg a doon. rasulullahi wax na lu ne sëñ Tuubaa découragé na ko de, àgg na ci ne ko yow de danga maa sopp cofeel gu fës te ma bañ lii nga am nga ñàkk ko. ndax ñu bari ñu la jiitu woon gis nañ ma nii nga ma gisee, gis ma ñii ma àndal ñu xemmeem jataay bii bëgg ko jaay ca la ñu am ba ñàkk ko, te yow de danga ma bëgg mbëggeel goo xam ne bëgguma li nga am nga ñàkk ko. sëriñ bi ne ko ruux gi de laa sàkkul, waaye lépp loo xam ne ruux bi attan na ko jëmm ji attan na ko. sëriñ Tubaa jom la demee ci géej gi, ngor la demee ci géej gi ak fit. sëriñ Tubaa nag waxtaanee guñu ko. xam nga lu tax waxtaanee guñu ko? parce que ñi koy waxtaane ñëpp ki ñuy waxtaane demul ci géej gi. ki ñuy waxtaane mooy ki bind Masaalikul Jinaan, ki bind Jawharu Nafiis, ki bind Nahjul Qadaa'il Haaj. kooku Ndar la yem, kooku xutbu samaan la, Ndar la yem. ki jóge Ndar dem ci géej gi def ci juróom-ñaari at ñëw dem gànnaar def juróomi at, kooku ay mayam ak màggam ak tedd ngaam ak darajaam ci yàlla kenn tuddagu ko. ndax ba léegi amul benn jamono boo xam ne jëmmu doomu aadama mës naa feeñ ci kaw suuf ñu tuddee ko xaadimu rasuul. sëriñ Tuubaa bi mu nee seq jëm ci géej gi rek ca la doon xaadimu rasuul moo jiitu xaadima ci sës rëkk. kooku kenn waxtaaneegu ko, kenn waxagul li mu doon. kiy waxtaane sëriñ Tuubaa di gaaral jëm ci Masàmba wala ma Demba xamul sëriñ Tuubaa. sëriñ Tuubaa mi ngi tàggoog nit ñi ci géej gi. bi muy dem ci géej gi boobu la tàggoog nit ñi ak pali waliw yeeg yooyu yëpp, boobu bokkatul ci ñoom. mu dem ci géej gi def fa juróom-ñaari at, juróomi at yu jëkk yi kenn xamul fu sëñ Tuubaa ne. Cheikh Ibrahima Fall ci diplomatie ba ak yeewute ga ak mën a lijjanti ga. Cheikh Ibrahima Fall moo jaxasoog tubaab yi
di leen xamal ne sama waa ji li ngeen di njort ci moom amul, li ngeen di wax ci moom nekkul, li ngeen bëgg ci moom ak lim bëgg bokkul, kii jotewul ak yéen dara. ba jàppale Carpo falu meeru Saint-Louis ba noppi nag door koo jox information, te Cheikh Ibra daan na leen ger di leen jox ay alal di leen neexal ngir bëgg gi mu bëgg sëñ Touba. te lu mu liggéey jox ko maam Thierno Birahim. Cheikh Ibrahima Fall ak maam Thierno Birahim gisuma ñaar ñu leen gën a doon ay complice ci yoonu murit, gisuma ñaar ñu leen gën a déggoo. te wolof day wax ne ñaar ñu déggoo ñoo raw am mbas. ñaar ñu déggoo ñooñu ñoo sàmm yoonu murit ba Serigne Touba dellu si ci jàmm. Serigne bi def ci géej gi juróomi at Cheikh Ibra Fall door a jot ab leetar, ñetti leetar, benn moom benn borom Daarul Mooti. Serigne Touba di jot ay xéewal yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Ibra Fall mu di ko jëfandikoo, ndax Cheikh Ibra juróomi at yi mu nekk ci géej gi Serigne Touba kenn du la ni diwa ko doon fóotal, diwa ko doon toggal, diwa ko doon yónnee nangam, diwa ko doon defal nangam ak nangam. kenn féetewul Serigne Touba fenn ba mu liggéey ba dellu si ñëw ay jaxase ak i rambaaj tax mu jëlaat yoonu gànnaar bii dem ci naar yi ak seen daraja yu rëy ya mu semmal leen. Serigne Touba bi mu dellusee nag toog njaareem am fi fukki at ak juróom, sañc Touba di ko xemmem, di ko bëgg, di ko sopp, te munu faa dem. loo wax ba jëmee Touba rek xolam sedd, te munu faa dem. yàlla ne ko lii nga gën a dëkk bi nga gën a bëgg laa lay jëkk a xañ. bokk na ci nattu yi, dëkk bi nga gën a bëgg moom lay jëkk a xañ. interdit de séjour à Touba jusqu'à sa mort. mu sañc lu ko, nit ñi di fa liggéey, di fa jaamu yàlla. Touba nekk dëkk boo xam ne ni mu tàngee nga xam ne koo xam ne bakkan ak i caaxaan képp la ñor doo fa sa war a yendu. sëriñ bi dëkkal fa ak njabootam, nit ñi xamaguñu li xew, ñuy maslaa ba mbooloo mi ñëw. nit ñi ak boobu sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou taluñu dara ndax jumaa ji nekk ci ba jumaa ji egg. sëriñ Abdoul Ahad nag ñëw, gayndeg njaloor gii ñuy wax. Cheikh Abdoul Ahad ubaydu rabbi wa ibnu cheikh yi moom lay signé. bi mu dikkee moom Cheikh Abdoul Ahad keroog ba mu waxee ne li Serigne Touba tere yépp dama koy tere ci dëkk bi, bind ab listam wax ko ba àggal, te da ka ko jox këyit kenn gisu ko. Cheikh Moustapha Bachir dafa jóg taxaw ne ko yaay Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad, ndax ka seere wax ne lii de ba ko Serigne Touba di wax Cheikh Abdoul Ahad mii fekkewu ko, kon day Serigne Touba moo tax. Cheikh Abdoul Ahad di xeex, indi gendarmerie Touba. ñu ne ko gendarmerie bi mu ne ay saay-saay ñoo dugg ci dëkk bi, gendarmerie yi wër leen fee génnee. xaj yi mu ne ay xaj a daw ba dugg Touba, ay xaj dàq leen. toj marché bi lotissé ko, defar armeel yi, defar armeelu bàq ya, sumb université bi. lu ngeen fi gis nit ñi di ko liggéeyal Serigne Touba ci jamono ji ñu toll ci sumbu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke yi la. murit nag di jafe ba tey am na ñoo xam ne li ñuy daj ngir doon murit ku dul sama boroom xamu ko. waaye bu ngeen duggee ci càggante nit ñi di leen tagg ak di leen woy nii géwél, ngeen defe ne dinañu neex sunuy bokk di ko dégg, ngeen di pasare xaalis di fo mel ni ñun lañu won ginnaaw, dañ koo dëgmal ci yéen, dara jaru ko. bu fekkee nag ay waxi ceddolaak ay tagganteek ay juddu bu rëy, benn sëriñ mësta doon boroomu dëkk ci Sénégal bu du sëñ Touba. benn sëriñ bu masa moom ab suuf ci Sénégal te buuru Jolof joxu la ko, wala dameelu Kayoor joxu la ko, wala teeñu Bawol joxu la ko, wala nga dem ca Saalum jotee ko fa. musul am benn sëriñ toju fi dëkk sañcu ko di fa buur di fa bummi, déedéet amul. mennum sëriñ Touba ci Sénégal moo mës a def loolu. ba mu ko defee moom Cheikhul Khadim ñuy dox ba jëmmi jamono doomam ju tedd jooju di Cheikh Saliou Mbacké laaj titre foncier pour dëkk bi. ba mu ko laajee Abdou Diouf daf ko ne boo ma la joxee titre foncier kon Tiwaawan dinañu ma ko laaj, Njaasaan laaj ma ko, keneen laaj ma ko. Tiwaawan ci suufas Kajoor la ne, dammel yee ko moom. Njaasaan ci Kajoor la ne, dammel yee ko moom. yeneen dëkk yi Bawol la ne, feneen ak feneen. moo tax ku xamulub réew wërta jiite réew.
sëriñ Saaliwu lijjanti ba ñu jox ko wenn këyit woo xam ne moom Touba ni ko Cheikh Mat Bamba bindee mu def ci këyit ga turu sëñ Touba ñu koy signé. ñun ba nuy jébbalu amul lu nu sunuy mbokk waxul, amul lu nu déggul, du nu ay dofan te ñàkkuñu fayda te judduwuñu juddu yu tuuti. man Diène Mag Faye laa tudd, sama baay 1919 la juddu, duma doomi gone. ñetti nit ak sama baay ñoo dox sama diggante ak Waasila Faye buuru Siin bi nga xam ne nguuru na téeméeri at. Fap Waagaan Biram Jaaxeer la ñu may taggee. doomi buur laa sama néegu ndey bummi jilaas moo ñu meññ. sàndigi yi ci njoob booy dem jaxaaw sunuy maam lañu, ay doomi buur lañu, ay garmi lañu. ñu sànni ko fële ca xaj ñëw jébbulu di murit. boo sukkee ñu ne la waroo sukk. man sama ndey mas na maa woone ma Mbàkke ji ngay wuyoo, dangaa war a wuyoo santub kenn. ma ne ko lu ku ma neex danaa wuyoo santam. sunuy xarit yi ñu àndaloon bërki démb nga xam ne ay étudiants lañu woon université, nekk de brillants étudiants, jàng ba am ay baccalauréat yoo xam ne scientifique la, xëy sànni lépp ñëw Touba mel ni ay dof topp sëñ bi rek, sëriñ Saaliwu Mbàkke rek bëgg ko sopp ko. nit ñi ne kooku dof na. sëriñoo sëriñ sunuy ndey ak sunuy bàyyi taxaw fa ngir seet ba xam ndax lii ñu dal jàmm la. ñii naan leen kii dañ koo liggéey ak ma nga Touba di doxi tànku ne nag seen doom ji dana torox. keneen ak keneen noonu ba léegi ci réew mi am na ñu fiy dóor ndax ay murit lañu, am na ñu fiy génnee seeni kër ndax ay murit lañu, am na ñu fiy toroxal ndax ay murit lañu. kon nag sagal leen murit yi, ngeen bàyyi caaxaan yii. am na ci loo xam ne ku ko rusul la def kenn du la ko rus a wax. yaa ngi dégg, bàyyi leen bu ngeen xewlee ngeen dajaloo ñu di leen gaydel xujj kumba ak siraak daaro ak di leen jaxateek ak di leen sillaak di leen buusoog di leen mbàkke. dama ne wenn tàgga fi ne te mooy Serigne Touba. nañu leen wax ne seen baay bii leen meññ bu dee Cheikh Abdoul Ahad 20 isibi alxuraanam ya, nañu leen wax njàmbaaram ga, fit wa, gaynde ga, sañcug Daaru Salaam Bokke Barga, sañcug Belel, sañcug Kàbb Gay, yooyu ñooy njàmbaaru sëñ Abdoul Ahad. foofu lañ koy taggee, waaye du ay Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate lu ruslu la. Cheikh Abdoul Ahad ni mu toll ngeen di wax ay Cheikh Abdoul Ahad Marema Jaxate li Sëriñ Fàllu daj ci Ndindi, daj ko ci Touba Bogo, daj ko ci Aliya, daj ko ci jumaa ji, daj ko ci murid yi, amul lu ngeen koy taggee lu dul Fàllu Awa Buso. li Cheikh Saaliwu Mbàkke daj sañ ci xel ko muy 50 000 hectares mu def fa fukki junniy dongo di leen woddu, di leen dundal, di leen faj, di def ci ñoom mbirum yàlla. yor njël loo xam ne 3 tonnes la bis bu set, borom njëlu 3 tonnes. kan moo ko mas a am ci Sénégal? amul ku mas a sañ ci njël boo xam ne 3 tonnes ceeb la ñuy togg. kooku loolu moo dig njàmbaaram. ñay jàng alxuraan ci daaraam di mokkal di wàccee di bind, loolu moo dig njàmbaaram. Sëriñ Touba dafa ne li mu donn mooy alxuraan ak hadis, du alal ju bari, du leneen lu muy woomal. kanzil kitaabi wal hadis wal adab. ngeen di joxalante ay xaalis di ko tiitaroo. Sëriñ Touba daawul laal xaalis, tegal foofu la daan wax. ku leen bégal ku ne xanaa da leen a jox alquran day moom la Sëriñ Touba bégee moom képp la daan nangu ci ay loxoom. naka la leen nit di bégalee ci xaalis day dara du tus. xaalis du dara. góor jigéen yii ci Monaco ñoo leen ëpp alal fuuf. boo demoon rallye Monte Carlo bi da ngay gis lu ëpp 900 Ferrari taxaw, te Ferrari mi ngi jar 100 000 euros. yéen amu leen ay oto, amu leen ay kër, amu leen xaalis, amu leen dara. kenn ci yéen dawalul oto buy jar 100 000 euros wala 200 000 euros. bu leen tiitaroo. basin yi ñuy sol ci Sénégal nit ñi di ko màggal ay darab la, ay darab ak i nàpp la ñuy lal yoo xam ne fii ci Autriche jarul tus. dama ni mbir mi du yëre yu bari, du xaalis bu bari, du dàll yu bari, du oto yu bari. Sëriñ Touba mbirum yàlla la, daraja la. ab sëriñ mooy koo xam ne boo jaaxlee dëkk fi moom wax ko sag jaaxle mu wax yàlla léegi
lu yàlla def darajey sëriñ daal ak màggam ku leen bëgg a tagg na leen wax ngeen wax yàlla lu mu def loolooy garaaw. sëriñ Abdou Lahad jur la sëriñ Fallu jur la sëriñ Saliou jur la sëriñ Mourtala jur la sëriñ Souhaïbou bu jur la nga xam ne yow loo wax yàlla da koo war a def tout de suite. loolu mooy ndamul sëriñ sag jaamu yàlla gu metti sag liggéeyal sëriñ Tuubaa njàmbaaruk fas yéene raw sa baay yi waaye bu ngeen duggee ci ay taggante ay juddu vous perdez votre temps duñ leen gëm ci loolu te it du tee ñu gëm sëriñ Tuubaa de gis nga lii ñuy kaas di ko naqarlu barke sëriñ Saaliw yéen ñëpp bu ngeen àndoon di mandi ba tëdd ci jumaa ji du tee ñu gëm sëriñ Tuubaa te du tee sax ñu leen di jox addiya teg ci du tee ñu leen di bëgg di leen sopp di leen wormaal yéen bu ngeen rusul deret ji it ñun rus nañ ko bu ngeen sagalul deret ji it fu ñu leen gis sagal deret ji bàyyi leen caaxaan yi lii ma def sëriñ Bay Jaxate daan na ko def sëriñ Tuubaa daan na ko dàggi te booba sëriñ Tuubaa xam nga ni tollul no kenn ñemee di ko naa dàggi naa la ci nangam ak ci nangam nañu góorgóorlu te sagal yoonu murit te xam ne sëriñ Saaliw daana wax ne lislaam bi daa am ñu ko bokkal réew mi dañ fee ne fi ak sunuy nawle ay mbaam ne ci dëkk bi yor ay Snapchat yor ay fii nit ñi di leen woo buñ leen woowee nga toog di kii ñii ñu lay tagg ngay funki ñun dañoo faale loolu ñun dañoo faale ku ñuy tagg muy funki yéen bu ngeen ñëwee fii waa yow gis nga am na loo xam ne ay caaxaan la tey caaxaan baaxul ñun li ñu gëmee sëriñ Tuubaa ak liñ ko soppeek liñ ko ragaleek liñ ko toppee ak liñ koy wóolu lépp mbirum yàlla la dara du ci mbiri àddina lépp mbirum yàlla la sëriñ Tuubaa ci boppam képp koo xam ne gëmee nga ko lu dul yàlla yaa ngi koy yàq du tee mën na la koo defal waaye doo ko saf sëriñ Tuubaa moo wax malaka ni duniyaa wa uxraa samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu gis nga sëriñ Tuubaa ba mu jógee ba ni mu biñ ko tàmbalee gis ba biñ ko noppee gis mësta teggi bëtam yii ci yàlla ak yonent bi keroog ba sëriñ Tuubaa woowee Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibra Fall may naa la lu sa bët yi tege yaa ko moom mu ne ko yàlla na nga ma dimbali ba sama bët yi dootu tege lu dul sa jëmm ji sëriñ Abdou Lahad nee na jóg rek ne jàkk sëriñ Tuubaa dama koo jógte nee na ki la féete fépp te la nga yëkkati bëgg ko koo jox sax ci moom la bàyyi ko mënoo koo fayee lu dul dàkk lam bëgg sëriñ Tuubaa nee na ñetti cant laa am sama cantug làmmiñ mooy di tagg yàlla ak yonent bi di leen tudd di leen woy sama cantug jëmm mooy du ma def dara lu naqari yàlla ak yonent bi te dinaa saxal sama cër yëpp ci jaamu yàlla ak yonent bi sama cantug xol mooy fuggloonte ak xéewal yi nga xam ne moom la ma sama borom defal ba duñu dugg sama xol lépp loo xam ne yàlla may na ko sëñ Tubaa nangu na ko waaye dugalu ko ci biir xolam da koo nangu teg ko noonu fonk ko wormaal ko waaye xolu sëñ Tubaa sëñ bi nee na sama xol bi ñaar képp a ci ne yàlla ak yonent bi keneen moo leen ñetteel mooy alquran lii mooy li xew sëriñ bi rek a fi ne te lii murit yëpp a ngi koy gis ñu ngi koy dégg te ñaaw na bu amee ñoo xam ne tey jii lu mat 100 000 personnes bu ñu yeewoo seen xel dina dem ci jënn jëmm ñu dem ubbi xool connerie ak yëfi dof ya mu def te loola dëkk Touba dara gënu koo ñaaw nit ñi dajaloo di màggaluk sëriñ Abdoul Ahad bi lu ne gis naa ko ci gisuma ci kenn ku yor ab jukki ñëpp ay téléphone lan yor di snap seen bopp sagal ngeen sëriñ Abdoul Ahad lool sagal ngeen ko lool ki nga xam foo ko fekk day bokk kaamilam yéen ñëpp kenn ku ne ngay soloo ko simmi di tiitaru di cakaayu bàyyi leen lii waay lii seer yi rekk ko desee seer yi rekk ñoo ko desee barke sëriñ Saaliw te ñun ay nandite lan ndakaaru lan juddoo man ñaari tali HLM waagu ñaay gëb la googu dama ko fréquenté falaa defee sama ndaw dara góndiwuma man basin góndiwuma oto góndiwuma kër góndiwuma France góndiwuma Italie góndiwuma Espagne góndiwuma Suisse góndiwuma Amérique demaguma fa waaye duma góndi benn dëkk rekk laa bëgg mooy Touba moo dee ci sama xol bi te sëriñ Touba rekk laa bëgg kon yéen bu leen ñu jéem a góndee loolu di mottali ko ay oto di wàcc di non on s'en fout de tout ça
yéen sol leen perkaal te yor alquran yor xasida jaamu yàlla ba mel ni ngeen war a mel barke Serigne Saliou ñu bëgg leen comme nu ñuy duñ leen sax gëmee Serigne Saliou mi ma sukk jébbalu man dama koo gëmee basin Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Saliou dama koo gëmee basin wala étage kër Serigne Bassirou Mbacke moom sëñ Saliou ay sàkketa fane ak i seng waaye moo ma gënal ku yàlla bind ngay dox dama ko gëm ndax daf ma wóor ne ci li Serigne Touba bëgg képp ci lay dox ma doyloo ko yaakaar ko jàpp ko loolu mooy dëgg waaye bu ngeen ñu jaayee àddina du jar gone yi murit yi ñii Sacré-Cœur lañu juddoo ñii Almadies ñii juddoo Mermoz ñii juddoo Fann Résidence di ay doomi gor di ay doomi nandite ñii ay doomi ministre lañu nekk ci dëkk bi cakaay ba doyal tox lu ne naan lu ne jaxasoo fu ne xëy bàyyi lépp ñëw ci sëñ Touba yaakaar fi ak defaru buñ leen fekkee ngeen di tëgg ay bool yéen ay bool ngeen di tëgg ki bongo maa leen dàq fecc fuuf man leer na ma ne ku yeewoo Touba ku ne maa la dàq fecc man gonek séeréer laa bëri naa fecc naa ndilim fecc naa guitare fecc naa lu ne kon nag am na loo xam ne bu ngeen ko dee def du ñu neex du ñu saf duñ leen ci teg fenn duñ leen ci nawloo bàyyi leen ko teel leen koo bàyyi leen àddina bi ngeen daw jëm parce que ñun fa leen jóge jëm si fii yéen da ngeen a bëgg a weesaloog ñun ñu jógee foofu baaxul ñuy ñëw ci sëñ Touba yéen ngeen jóge ci sëñ Touba di dem bu leen ko def nag toog leen nag yaram toog leen fi sëñ Bamba foofaa baax foofa moo neex tey neex ëllëg mooy saadatu daaray ni waaye mooy lu mat a xàmmee alali sëñ Touba ji ak xéewalam yii du lu ñuy foowee dem leen ci sañcaan yi dem leen umul xuraa dem leen kër gol dem leen wër leen jaar leen yoonu njurul bi xool leen foofu dee leen dem ci taalibe sëñ Touba yooyu di leen dimbalee luñ mën a dundee ndax ñooñu dañoo bàyyi seeni dëkki ndey ak seeni dëkki baay ak seen tool ya ñëw sañc si Touba borom kër yi nga xam ne dañuy gàddu peel gàddu pikk dem di wëri dépense ba ngoon jot ñu jàdd ci benn ngénte wala ci benn dëj daal di tibb ab bool yóbbu seen kër ñoo mat a dimbali tiitaru ëllëg biir bàmmeel ya fa la coow li ne biir bàmmeel ya fa la coow li ne nekkul fii yéen man leen ñu ci kaw jëf ju baax man leen ñu ci gën a bëgg yàlla man leen ñu ci gën a nangoo jaamu yàlla mën leen ñu ci gën a topp yàlla mën leen ñu ci am yërmandi ci dimbali nit ñi am na ñu soxla ndimbal biir Touba lool fo daray àddina jaru ko doomu kilifa du fo yéen la tax seen deret tedd du ay doomi buur ngeen de du ngeen ay doomi buur du ngeen ay doomi garmi ay doomi wàlliwu ngeen wilaaya moo leen teral ka wilaaya teral nag dangay sax ci li neexi yàlla ku ceddoo teral dangay dee ci li naqari yàlla nii la demee kon bu ngeen fi noppee di taggante léeg-léeg sax ngeen dugal ci buur yi ay birima ak fu mu yendoo ab doomu sëriñ nga tiim ko ndax birima maamam la nga ne ko diw sa maam la fu mu yendu faa naan waaye sa waay nag dëgg-dëgg yow boo doon dund ak birima di nga fexe ba mu bàyyi naan ñu di la ko taggee am na ñoo xam ne dañ leen di saaga ngeen leen di jox seen alal te caaxaan faaxee bàyyi leen li ngeen di def ndax neexul sëñ Touba itam ndax sëñ Touba noonu na sama taalibe rek laa am lii nag maa koy wax man taalibe Cheikh Saliou Mbacke taalibe Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Saliou maa koy wax ci kaw ñëpp dégg ko ndax nëppal beeg raayal bi day bëgg a soof te lu ñu mën a faj la ci saasi bu ngeen fexe woon ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke dégg tey jii na yéen a ngi tëggi boole ki bongo ci Touba barke Serigne Saliou Mbacke du yendu te fajuwul bool ak bongo kenn du ko xumbalalee barabu sëñ Touba Serigne Touba alquran ak xasaayid moom lañ koy bégalee moom lañ koy bégalee wa in kuntu an ardil madinati zana yi la wax te kooka nag xasida yi day neex ci moom ba mu far ñëw kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi al aram tarfaul malaikatuhu ngeen di tiitaru ay ndangam di wax yoo xam ne mais non dëgg nag changer leen daal de comportement bàyyi leen yëfu dof yooyu parce que ñun fa lañ jóge dara nekku fa barke Serigne Saliou xam nga fu muy mujj non samay jamono maa mënoon a tëx maa mënoon a fecc nangam ak nangam yooyu rek mujj gi ku la romb nga jéppi ko boo yow da nga soof koo yónni mu bañ yow sa ndey fii nangam maag sa yaay fecc nañ kese
laaj leen kurulan yii, laaj leen ñi fi jaar topp àddina ba ñuy dee ñu leen di defal ay téléthon nangam ak nangam. bàmmeel bu ñuy siyaare Lat Joor amu ko, Birima amu ko, Samba Lawbe amu ko. bàmmeel bu ñuy siyaare ku ko am ca maam ya Sëriñ Tuubaa tax. Sëriñ Tuubaa tax ñuy siyaare bàmmeelu Maam Mor Anta Sali baayam. Sëriñ Tuubaa tax ñu dem defariwaat bàmmeelu Maaram. Sëriñ Tuubaa tax ñu defar ay saak Saajo ci yoonu Mbàkke bi. Sëriñ Tuubaa tax ñuy ziyaare bàmmeel. Sëriñ Tuubaa rekk a fi ne. billaahi wallaahi tallaahi Sëriñ Tuubaa rekk a fi ne. képp koo xam ne nag continuer nga ci façon bii di nga dajeeg taalibi Sëriñ Tuubaa yii ñu jëflanteeg yow loo xam ne daray àddina du ko jar. tayit nag gis nga bu fekkee comme ñun yéen rek lan am di ngeen jub par force, ndax ñun moom duñ leen seetaan ci lii ngeen bëgg cee continuer. màggal gu fi amati barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke da ngeen di jàng alxuraan di jàng xasida noppiloo géwél yi ngeen xam ne ay caaxaan képp lañ leen di wax. Sëñ Blaat kenn du ko màggalalee ay waxi kasaw màggalu Sëñ Blaat Daaru Salaam bokki barga la, màggalu Sëñ Blaat belel la, màggalu Sëñ Blaat Tuubaa la ak sax ci li nekk ci li neex Sëriñ Tuubaa. lii mooy wax ji. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.